الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu leen di ziar leen di jaajëfal ci nga xam ne nga bàyyi xel si biir Daara TV di leen ndokkeel ci koor gi. tey di guddik fukkeel ak juróom-ñaar naafila gi doon fukki rakka ak ñaar rakka bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñaari yoon, qul huwallaahu ahad ñaari yoon. tey di guddi fukkeel ak juróom-ñaar naafila gi doon fukki rakka ak ñaar rakka bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñaari yoon, qul huwallaahu ahad ñaari yoon. sëriñ ne ko def des na ko bu yaram mbor suma des na ko fayal ay doon tiyaabe ki nekk gëm yàlla ba ki mujjee gëm yàlla te bu amoon njàqare yàlla dana ko dindi njàqare mu loolu. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أطلق باب للإيام. suñu yóbbulu tey day jëm ci li nga xam ne mooy di taal guerre bi xeex bi ginnaaw bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa Makka jàkkaarloo nañ waa Makka dañoo sàkku ci yonent bi ngir mu génne leen nu ñu jàkkaarloo am ci waa Madina ñu génn ñooy leen ana yéene ñan ñu ne ñun la ñun ak ñun ñeen lañu ay mbokk yu baax ñu ay ñun suñu mbokk yi dëkk Makka lañ soxla yéen sax dafay génn ñetti tànneef yi fa dëkk. ginnaaw bi loolu jàllee am benn waay wax ne ko soof la dana xarit wax ne tey daan naan ci mbalkam jullit ñi mbaa mu deewute ko bu ñëwee di ci naan Hamza ñëw taxaw ci wetam mu diri mu waaj ba jekk Hamza dagg benn loxo bi waaye li loxo bi naaj kon waat na rek moom ab yéefar la waaye dafa fonk waatam gi mu gën a diree ko Hamza dolli bu ñaareel bi mu ñëw ba ci mbalka mi Hamza dagg bopp bi. ginnaaw loolu nag ñu jàkkaarloo ñett waa arme bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faagaagal leen ci ay wenn saax ci diir bu gàtt Hamza ak Seydina Ali sax ñoom ki ñu jàkkaarloo woon defuñu moom ñetti minutes yu mat. ginnaaw loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamoon plan guerre mu ne jullit ñi bu leen song mukk te ñoom ñii song te bu leen songee ba leen gaaw tiire. ginnaaw bi rajati nii rek yéefari moom seen plan bi jaxasoo ñu gaaw song bu leen songee jullit ñi def li yéen sa salam wax mooy ànd ko dal ba nu gën a jege si ñu fett leen nga xam ne boobaa ñoom li ñëw doole ala kulli aal boobaa ñu bari leen dayandoo jaxasoo seen biir jullit ñi doon ay gaynde yu xiif yéen sa salam nekk seen biir wane njàmbaar kenn ko ne gën a bëgg sa morom bis bi. firnde gi mooy Abu Jahlin bi ko kenn dóoree jaasi kenn dañoo mottaliku ndax foofu kiraama feeñ na fa dañoo daw ñoom ñaan ñëpp kii ne rey na Abu Jahlin kii ne ko rey na Abu Jahlin yéen sax ne ana fan ngeen ko reyee ñu wan ko seen jeesi da ko xool rek ne la ñaan ñëpp ko rey loolu nag karaama la. jullit ñi commencé dàq yéefar yi commencé daw ñu topp seen ginnaaw di leen jàpp di nangu seeni alal ba daanaka kenn des ci ay kilifa yi amul kenn ku ci des ci kilifa yi yéefar yi ñoom ñépp keroog des nañ ca xare ba taxoon na am na benn waykat bu ñaaw làmmiñ boo xool ca bis boobu ne kaw suuf gi biir suuf moo gën kaw suuf gi ñu ne ko lu tax mooy ndax li yéen sa xalam rey ñi nga xam ne ñooy yéefar yi kenn ci desoon muy baayam bu ndaw
te moom daanaka muccut lu yàgg te moom sax demoon Badar kon Badar a ngi noonu yal na suñu borom fayal ñi nga xam ne ñoo teewoon gaar bi waaye yal na suñu borom fayal Yonent salaam ndax ci leen jógee ñu wekk diine islam ba faw kon Badar a ngi noonu jërë ngeen jëf di ñaanal ko jàmm suba incha allah des na tànn Yonent bi salaam waxtaan ci moom lu gàtt ginnaaw suba Seydina Abubakar ak Seydina Usmaan ak Aliyu Usmaan ak ñoom ñeent ñooñu ak yéen duñ waxtaanee rek dana mën a yóbbaale ñi nga xam ne ñoo ci des ngir njukkale leen ko jërë ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام يرون أفضل الفتور في القبور وفي القيامة من المنى الكبير شهد خالق الورى لسائمين الله أكبر الله